café Cheikh Ibra ju fudd naa doom mbir mi doy na kéemaan man sëñ Bamba daf may xeeñ fi mun a lool ah gars yi jóg leen borom Touba da xeeñ na ma xeeñ googu faw di ngeen ko fi gis nee na ñu toog moo ma nettali de bàyyi mbéykan te danaa ko fekk nee na ñu toog xool séentu jug taxaw ci mbedd mi xool gis nu dara nee na ñu ñëw ne ko ah Fall gis nu dara de mun a li may xeeñ doom sëñ Bamba la nee na nes tuuti rek nee na ñu gis gawar am ku daw dikk nu ko ah Fall ñun de gis nañ gawar goo xam ne que ci digg ba fasu xàcc la war waaye mel na ne mbooloo nga ko topp nee na maam Cheikh ne nañ ko ñëpp gàttandu nee na ñu jëkk di ko séentu nee na ba am ko ca xàmmee daw dikk ne ko ah Fall sëñ Fallu day ñëw nee na Cheikh Ibra Fall na nit ñëpp jug gàttandu ko nee na ñu di ko gàttandu bi sëñ Fallu ñëwee bay jub Cheikh Ibra góor ngeen nettali de nee na ci xuru Mbàkke nee na koroog sëñ Fallu dafa wàcc fas wa mun a dalli marakis yu mboq la sol keroog daf ko summi ngir Cheikh Ibra daw daal di këf dàll yi daal di koy bokk daana doom ñetti jéego yooyu mu jéego wut leen ndab këppal ma ci ma dem te ñëw daal di daw ak sëñ Fallu ci biir nee na bi mu génnee daf na kuppi leen jéego yi te ngeen woowaa tund wi yëpp ñu teg ci seen bët doom te ngeen sàmm ko ba mu gaaw a raaf ndax ku sa bët tegu ci tànkum ne na Fallu bi ci suuf tey jéggal nañ la li rek laaj jublu daana waaye gis naa ci kéemaan de ñu ne tekk mu ne yàlla bu mu gaaw waaye ker bu ñu nee bañ na doomi Serigne Touba moom nekkatu ci kaw suuf sët bay njëkkatoo yilif yoon ne Fallu mi moo doon bàyyam wallahi asim bi fi sëñ Saliou di nekk la ma ne alaaj ba dina doon sëñ Touba ma ne ko foo ko teg mu ne ma Cheikh Ibra ko xon ci xuru Mbàkke te maa ko fekk moo ma ko nekk Cheikh Ibra café Cheikh Ibra ju fudd naa doom mbir mi doy na kéemaan man sëñ